macha allah kon alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin gannaaw bu ñu sant yàlla ñu ngi sant suñu kilifa di Cheikhuna Cheikh Seydina Aline Diouf di sant bu baax suñu maam Assane di ko ñaanal yàlla mu yàgg fii gën a yàgg gën a wér di màggal bu baax kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo fi teew nekk suma ginnaaw muy kilifa yi nga xamante ne ñoom laa bokkal Seydina Aline Diouf maa ngi jël nuyoo gi di ko teg ci loxo yi bàyyi jëwriñ borom daaru Zamzam mu ziyaara ma sama mbokku taalibe yépp di màggal bu baax Baay Faal yi nga xamante ne suñ borom dafa def depuis ñetti fan ñu ngi ci biir dëkk bi di liggéeyal yàlla suñu borom di leen di ñaanal yàlla rek saa su ne ngeen gën a yàgg gën a wér di jaajëfal monsieur le maire bi fay yónnee sànq di leen ñaanal rek saa su ne yal na leeru yàlla wàcc ci yéen ci doole Cheikh Moussa maa ngi màggal nag képp kuy wàcc biir Ndayane wala boog képp ku dëkk biir Ndayane muy góor muy jigéen mag ak ndaw dugg naa kër gu ne ne leen asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu lii mooy cant lii mooy màggal ndax cant nee na bu demee ba nuróowul ab tiitar nee na cant boobu dafa des kon nag maa ngi sant tamit bu baax jëmm yi nga xamante ne moom la ma yàlla booleel muy soxna yi ak góor yàlla yi muy samay taalibe yi wax dëgg fa yàlla ay jàmbaar lan kilifa gi maa ngi lay dagaan nag nga fasal leen bu baax ñaanal leen bu baax maa ngi ziyaare waat tamit taalibe yi nga xamante ne suñu borom dafa dogal ñoom ñu génnoon demoon am lu ñu missionné ji ñu ngi ci àll bi seen xel ak seeni xel yépp tey mu ngi Ndayane journée bi yépp ñu ngi woote appel vidéo wax dëgg fa yàlla kon yal na leen suñu borom gën a téyel boppam seen xel na dal seen xel na dal ndax dañoo ànd ak borom xel bu dal képp ku am yàlla sa xel dafa war a dal képp ku àgg ci yàlla gis yàlla sa xel dafa war a dal kon na seen xel dal xam ne li ngeen bëgg di ngeen ko am suñu sang de saa su ne dafa am lu mu doon faral di wax boo waxee mu ne la dina yaatu kon yu yaatuwaay boobu moom lañ gëm te moom la ñuy doxee moo tax ku ñuy ñaanal loolu lañ lay ñaanal dina yaatu sang ñaanal ñu ne la dina yaatu de ndax dañ ko gëm maa ngi ziar bu baax sama mbokk ci yàlla baay gis nga ko jëwrin kenn du yow danga baax waaye nag yàllaay fay jërëjëf maa ngi ziar kilifa yépp ak ñiy déglu kàddu yi ñi ma gis ak ñi ma gisul maa ngi ziar ñëpp kontaan nañ sama xol sedd na ndaxte wàcc nañ Ndayane ay kilifa ay nitu yàlla wàcc nañ Ndayane seede si leer gii kon sama xol sedd na balaa ñu jàll rek ñu leen di présenter Cheikh Lamine
mooy door a teew léegi Cheikh Lamine Sène mu nekk suñu baay nag ci pays bi jóge ba Dakar jamono ité yi bari na wax dëgg fa yàlla mu bàyyi lépp ngir ndaayaan boo waxee mu ne ndaayaan moom nee na ndaayaan moom da koo neex ndax nee na jëmm yu bëgg yàlla ñoo fi nekk xam naa ne moom di nga ma rukk ci bés bi passé waaye waaw ci sa ndigal rek la ñuy dox nag moo tax teewuñu woon waaye nag ñu ngi sant yàlla bu baax ma ne yàlla dañ koy gis wala yàlla duñ ko gis kon yàlla dañ koy gis waa ku gisul yàlla ba dee foo jëm pourtant nag loolu du seen wax de waxu leen ko de waxu yàlla la ku gisul mbir dangaa mën a xam mbir moom ku xamul yàlla noo koy jaamoo naxante yi dafa yàgg ba bëgg a noroo dégg te du mos a doon dégg gannaaw Cheikh Moussa wàcc na ci kaw suuf naxante jeex na jamono bu ñu jàpp taalibe di ko nax ba mu am doom ñu nax doomam ba doomam boobu am set ñu nax setam nekkatul jamono gi ñu nekk Cheikh Moussa gor na giraay yooyu gor na ngeer yooyu nee na gor naa ngeer yi nekkoon diggante sëriñ ak taalibe ku am taalibe bu sant Diouf wala mu sant Guèye wala mu sant Jaxate wala Mbàkke wala Jóob nee na demal nga ne ko damaa bëgg a xam yàlla àgg ci yàlla gis yàlla bu ko mun a def bu la mënuta woon yàlla mënu la àggale ci yàlla nee na ba ko fa te nga dem wuti sëriñ bu la mun a àggale ci yàlla mbir mi dafa leer kat kon képp ku fi nekk ñu lay nax dangaa bëgg ñu nax la rek képp ku fi am jëkkër mu takk la ren ñaari at ñetti at ñeenti at juróomi at te yàlla deful gis nga ko amul loo ëmb xoolaat leen seen bopp am na ku feebar de képp ku am sëriñ te mënu la àggale ci yàlla kooku motu sëriñ ma ne ñi ma àndal ñuy liggéeyal yàlla ku ma woon leneen du lu yàlla taxawal nga ne li nga ma woon du yàlla ku ma woon leneen laa wax te du yàlla fu la neex demal nga ne liñ ma woon du yàlla ñun yàlla lañ ñu woon moo tax yàlla boobu la ñuy wone ndax xam ngeen ne bakkaar moom amatuñ ko ma ne ndax xam ngeen ne kullukum yàlla bakkaar wàcc na ko bakkaar ñaar la wala benn la ñaata bakkaar moo am bakkaar benn la muy bakkaaru bokkaale ku xamul yàlla gisoo yàlla yaa ngi bokkaale yàlla ak loo mun di def bokkaale la boo julee da ngay bokkaale boo ajee maka yaa ngi bokkaale boo joxee asaka yaa ngi bokkaale boo joxee murum koor yaa ngi bokkaale lépp loo def suñu borom gërëm ko loo def bakkaar la ak kum mun a doon waaye képp ku xam yàlla gis yàlla amatoo bakkaar loo def dagan na sama sang de am lu mu doon wax mu ne da leen di bàyyi xel am na jaam ñoo xam ne bu ñu defee bu leen def ndax ñooñu suñu borom da leen a jéggal seen bakkaaru njëkk ak seen bakkaar yu mujj wala booy toppandoo kooku foo jëm moo tax man fu ma neex dugg lu ma neex wax te lépp lu mu wax lépp lu ma wax neex na yàlla yàlla gërëm na ko ndax du man may wax waaye yàllaay wax fa Seex Béthio Thioune taxawoon yàlla suñu borom yokk ay leeram te taasu ci barkeem mu ne am naa mbaa yàlla Serigne Saliou def ma am mbaa yàlla maqaama googu la ñuy doxee moo tax suñu lépp cant la bugguñu gis sax kuy mer soxlawuñ ko ndax lay loolu tilim tilim la loolu laa ilaaha illallaah da koo raxas ci ñun moo tax képp ku ñu àndal ku ne ak ku mun a doon kooku noonu jëmu ju set la ndax laa ilaaha raxas na ko moo tax ñu ne
saabu bi gën ci saabu yi mooy laa ilaha illallah. kooku moom ngay tudd soxor dañ ci yow léegi nga sikar ko. rëy dañ ci yow nga sikar ko. siis dañ ci yow nga sikar ko. iñaan dañ ci yow. waaye ku ko bañ a def li ma lim yépp day ànd ak yow. moo tax ñaata jaam ñoo nekk Sénégal di julli te tey la xol yi gën a tilim. fajar bu jotee ñaata noddu ngay dégg par jour te tey la jaam ñi gën a réer. jaam ñi tey la ñuy gën a soxorante seen biir. tey la ñu gën a defalante lu bon. barke démb dama doxantu mu dégg ay kii ñu naan Baay Faal yi dañuy topp sangara gi di naan rek ma ne oh ndeysaan xanaa yow da nga dof. xanaa xamoo ne naankatu sangara moo gën fenkat. ma ne naankatu sangara moo gën ki toog di jëw. dafa am lu ma seetlu jëmu yooyu wallaahi ay jëmu yu sell lan te lépp lu ñu am bokkook jaam ñi. loolu mooy islaam. xol bu set la yàlla wax nañ defar xol yi. xol yi bu setee suñu lépp set na waaye xol yi bu tilimee suñu lépp tilim na. nañ fexe am seexumu rabbi. jigéen bu tolloo sëy day fexe am borom kër waaye góor bu tolloo am soxna day wuti jabar. loolu saayir la waaye dafa am lu muy junj baatin la. képp koo xamante ne yaa ngi dox ci kaw suuf dangaa war a am sëriñ fal force. fal force dangaa war a am sëriñ fal force la. ndax kenn mënut a xam loo xamante ne jaam xamalu la ko amul. mais boo ne man du ma raamal kenn rus naa raamal sëriñ ndax du ma raamal sama ndey du ma raamal sama baay du ma raamal baayu jàmbur. waa mais sa baay bu amoon la ko am doo ko jéggi di ko wuti feneen. sa ndey bu ko yoroon doo ko jéggi dem wuti feneen. kon ñooñu dañoo yorut xam-xam googu moo tax nga mun leen a jéggi dem wuti sëriñ. taalibe mooy lan mooy sakukat kii saku. fii lépp lu fi jaam di def di nga jaar ci taalibe fal force boo jaarut ci taalibe mënut a doon sëriñ. kon sant nañ yàlla bu baax ci lim ñu defal. man tey dama amul lu ma kàddu aw ma lu may kàddu xanaa di sant yàlla ci yéen ndax jëmm yu màgg yi jëmm kilifa yu sell yi dañ fay jaar kàddu yi fi jaar lépp rafet yàlla kese la. képp ku bëgg a jëriñu ndaayaan tey ku dégg kàddu yi billaahi wallaahi watallaahi bu boor setee war nga laajte ñan ñoo fi joxe kurus yi nga dem wuti kurus. maa ngi sant bu baax samay mbokk tiijaan yi waa Kër Baay sama mbokk chrétien yi saa su ne ñu ngi saafandoo suñ biir. loolu mooy islam bu ñu dawante ndax ñoo yor lenn li. kon dal leen jàmm bëgg naa leen bu baax te di leen ñaan yàlla. kon nag mbir mi ni la demee dañu daal di indi xiiwal gi rek fii ci tant bi ñëpp xiwloo fii kilifa yu mag yi ñoom dañuy dugg daara ja dem xiwlu ji foofu. bu ko defee Baay Faal yi ñoom ñooy continuer guddi gi ba ci kanam tuuti kilifa yi daal di ñëwaat continuer mission bi ba bër set ndax loolu rek moo nu fi bàyyi ah. kon loolu moo nu fi bàyyi bu ko defee bu kenn dem fenn xaar leen xiwal gi mu ñëw ngeen barkeelu Baay Faal yi yëngal tant gi ñu màggal bés bi kennal yàlla ba bër set kilifa yi daal di ñëwaat ñu daal di leralaat. kon Baay Faal yi mbir maa ngoog waajal leen ko. amul dem fenn nag ñu ngi xool ba suba ndax sant yàlla la bésu cant la bésu màggal la kon jërë ngeen jëfati di màggal bu baax sang waa télé yi fasal leen de fasal leen bu baax
barke borom daaru waaw yow loo fas mu nangu ci barke Cheikh Moussa